bonsoir asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci li gën a fës ci tënkum xibaar yi wàllum tàggat yaram lañ koy dooree foofu ca Espagne ca La Liga ba laata booba ñu ngi leen di ñaan bu dee ku bees nga ci chaîne bi nga abonné bul fàtte bës ko notification bi partager vidéo bi like commentaire day dooleel chaîne bi te lépp lu ñu dugal ci information da ngay bokk ca ña koy njëkk a jot acca comme niñ ko waxee ci njëlgeen bi foofu ca Espagne ca La Liga ba tey nag moom Real de Madrid dafa am victoire goo xamante ne nii moom ci dernière minute yi la ko daal di rek am digganteem ak Valence moom mooy ma ko daal di dugal but boo xam ne ci première mi-temps bi ci 27e minute la ko daal di dugal mu nekk benn bal ci dara ñu dem dellu si ca la daal di def ak remontada gu am solo ci 85e minute bi ki la di Madrid nag moo dugg ci pàcc gu ñaareel gi dugal première but bu Real Madrid moom Bellingham nag mu ñëw daal di dugal li nga xam ne mooy ñaareelu but bu Real Madrid loolu sax mu daal di tax ñu daal di gagné lu toll ci ñaari bal ci benn Bellingham moomee nag daal nay raté première penalty ci biir match bi wala sax penalty goo xamante ne ni mënoon na may ki la di Real Madrid confiance wante def ko daal di rek raté ak leneen lu xew ci biir match bi muy ki la di Vinicius Junior ci 80e minute bi dala daal di jël li nga xam ne rek mooy carton rouge loolu sax moo daal di tax rek ñu daal di koy génne ca terrain ba laata ñuy rek daal di am boobee victoire ci kanamu Valence carton rouge boobee nag la dax moom Vinicius Junior moo daal di koy jël ci match bi moo di ki la di gardien bu Valence moo ko daal di rek jox li nga xamante ni mooy ab provocation ca provocation boobee nag moom Vinicius mu daal di koy dugal ku noonee la arbitre wala sax moom mooy xam ne attaquant bi dem jox leen ñoom ñaar ñëpp li nga xam ne mooy carton jaune wala bëteku dem ca VAR ba ci bi mu ñëwee rek la daal di jox ko kee di Vinicius Junior li nga xam ne mooy carton rouge boobee nag taxul moom Real ci boppam mu daal di bàyyeeku moom noonu la daal di ñëw mu dugal ñaari bal ci benn kon nag ñu jàpp ne fi mu nekk nii moom Real Madrid continué na wala sax njël na place gu njëkk foofu ca La Liga ba kon nag mu am 43 poñ ki nekk ci ginnaawam 41 moom mooy Atlético Barça ñëw ca troisième place ba ca ba tey ñu way wax ci beneen club bu def jaloore tey mu nekk Sporting Club bi Portugal nekk ca championnat foofee ca Portugal moo jël sax classement ba moo ca jiitu fi mu nekk nii tey nag da doon football ki nga xam ne mooy Victoria Guimaraes ñu daal di koy gagné ci 90e minute bi ca noonee sax la daal di rek remonté li nga xam ne mooy boobee bit mu nekk 4-4 kooke di Rio Victor moomee nag mu daal di dugal li nga xam ne mooy triplé maanaam dugal ñetti ball ci benn match kon nag moom nekk na koo xamante ne nii ci matcham gu njëkk ci atum 2025 dugal na ca ñetti ball mu nekk international suédois boobu kon nag fi mu nekk nii mu ngay baat record ba mu tàmbali woon ca atum 2024 ñu mën a jàpp ne ca Liga NOS ba foofu ca Portugal bokk na ca joueur ya gën a ràññeeku ca wàllum dugal ga mu toll ci 62 buts yu mu dugal ci atum 2024 saison gi la ñu daal di gën lu toll ci passe décisive daal di ko cay toftal kon nag moom moomee di Victor Gueye ko kon nag fi mu nekk nii mu ngay baatu record ko bu baax a baax aco ba tey ci tënkum xibaari tàggat yaram gi wax nañ ko ci njëlbeen gi moom moomee di Vinicius Junior international brésilien bi tey jël na carton rouge boobee nag am na lu ca daal di toftalu ñu ne soo moytuwul moom dinañ ko mise à jour wala ñu mise à pied ko lu tollu ci 4 match yoo xam ne moom Vinicius Junior du ko mën a jongante foofu ca La Liga ba lu ci mënte nekk day amam déet dinañ ci ñëw ci leen jotaay xibaar ba tey ca Espagne Barça la ñu daal di rek way wax ca Dani Olmo ak kooke di Victor Aristin guñ leen ca liste ba wante fi mu nekk nii moom Barça ci boppam gën na dafa réaction goo xamante ne nee na fas yéene naa rek def ak négociation gu jëm ci wàllum finance maanaam xaalis kon nag ñu xaarandi boo xam dinañ leen arrêté am de lu ci monti nekk daal fii ak suba mën nañ ca am ay information dinañ ci ñëw ci neen jotaay yi xibaar way continuer ci wàllum tàggat yaram ba léegi foofee ca France dañu daal di utandi wax fa ak yéen mu nekk match bu njëkk ci Ligue 1 bi ci atum 2025 diggante Nice ak Stade Rennes moom moomee di Nice mu daal di daan lu toll ci ñetti bal ci ñaar kon nag moom Nice daal dinay arrêté victoire am gu njëkk ci atum 2025 ca Ligue 1 ba keneen ku arrêté waat victoire am gu njëkk ci atum 2025 muy kookee di AC Milan ca Italie ca Super Coupe d'Italie gagné amaloon digganteem ak Juventus la woon mu daan ko lu toll ci ñaari bal ci benn foofu ca Italie ci ginnaaw résultat yu tukkee ci championnat kay Super Coupe foofu ca Italie dañ ñëw ak yéen ci programme samedi gi 4 janvier 2025 Tottenham lañ koy dooree foofu ca Premier League ba suba nag nañu daal di door li nga xam ne mooy seen 20e journée Newcastle dina laale ak Tottenham bu 12h30 jotee AS Bournemouth moom ak Everton lay doon 15h00 Leicester ak kooke di Aston Villa moom Chelsea ak Crystal Palace West Ham ak Manchester City 15h00 lay doon Brentford digganteem ak Southampton Arsenal ak Brighton 17h30 lay doon foofu ca Premier League ba ca Angleterre ci bëccëgu ñaar fukkeel ga ca
ginnaaw Angleterre dañu utali foofu ca Italie Serie A ba suba dinañu door seen bëccëgu gu ñaar fukkeel gu manki benn mu nekk journée 19 4 janvier 2024 samedi Empoli dina laale ak kooke di Venezia bu 14h00 jotee Napoli ak Fiorentina 17h lay doon 19h45 Udinese ak kooke di Hellas Verona foofu ca Italie. ba tey foofu ca Espagne Coupe du Roi ba suba moom Barça dina laale ak kooke di Barbastro kon nag boobee mas di ngeen ko mën a seetaan bu 18h00 jotee Ligue 1 ba Stade Reims dina laal ak kooke di Saint-Étienne bu 16h00 jotee Nantes ak kooke di Lille Montpellier ak Olympique Lyonnais bu 20h00 jotee loolu nag nekk seen 16e journée foofu ca Ligue 1 ba ca France. ca jàngeen jëf foofu la ñu buralee tënkum xibaar yi wàllum tëggat yaram la ñu woon ñu jukki leen ko indi leen ko la ca gënoon a foos wax nañ ko moom Real Madrid nag continuer nekk ca xar kanamu mbir ma tey la daan kooke di Valence jël première place ba ca la Liga ba suba incha moom Barça nag dina fubal ca li nga xam ne mooy Coupe du Roi ba ca ngeen jëf gaay ñu fanaanoo jàmm bu leen fàtte ngeen abonné partage vidéo bi like commenter wax ñu seen xalaat day dooleel seen bi te day tax lépp lu ñu dugal ci information te ngeen di bokk ca ñoo koy njëkk a jot jaa ngeen jëf ñu fanaan jàmm.